salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu information réelle boo xam ni nag dafa ñëw ci tàng-tàng bay xoyom mi 20 millions de dollars yoo xam ni moo tax ay réew seeni bailleur de fonds jël ay nit tëkk Ousmane Sonko fas yéene lépp aw fanam ak fanuk njabootam moo tax Ousmane Sonko bindub leetar lii du samay kaddu yi député assemblée nationale la nee na njiitu réew mi jot na leetar bu mag buñ ko bind ngir ni ko aar ma man ak sama njaboot ngir lan ndeke dafa am benn xaalis boo xam ni rajo tubaab yeeg anglais yeeg espagnol yeeg ba ci marocain yi bind nañ ci daal ni dafa am 20 millions de dollars yu njabootu Ousmane Sonko jotoon ak parti bi ñu doon wax ex parti Pastef ngir lan ñu dooleel leen ko ngir ñu gën a mën a déstabiliser réew mi ngir buñ jotee ci réew mi ñoom këru pétrole yu am doole yi ci àdduna bi te ñu xañoon leen pétrole Sénégal Ousmane Sonko mën a changé contrat yi changé code pétrolier bi ngir ñu mën cee kilo ko tonaw gannaaw bi loolu essayé nag ci la ñu bëgg a dëgg nag faagaagal njabootu Ousmane Sonko tout loolu tax na bi Macky Sall demee Dubaï andi lañ ko yeneen information yu gën a wóor ca loolu ak ay këyit ni ko dara waa ji fay rek baa fu mën a nekk ñun jaral nañu ndax 20 millions de dollars da dul yëfu caaxaan léegi nag ku ne wax na ca Cheikh Yérim Seck ne na Qatar la affaire ba déparé fala xaalis ba jaare muy daal loo xam ne daal lu yéeme loo xam ne daal képp koy wax fi mu toll te amu xalima baag bindukaay baag micro ak lu mën a doon wax jooju mënees na cee gën a sóobu ndekete yoo xawoon nañoo taal suñu réew mi ci Mali fooye ak ay waxi ndondi 45 ci 20 millions de dollars yoo xam ne nag dafa war a leer nañ ñi nag wares na ci ubbi nag enquête wax nan la ak naka la ak fan la